Màkka mu am fukki at ak ñett yëpp da doon woote lislaam waaye amutoon ndigalul xeex benn yoon ndax booba jullit ñi bëreeguñ lool te amaguñ ay ngànnaay beneen bi ci des it liñ gënoon a soxla boobu mooy fexe ba nit ñi tawhiid sax ci seen xol yi wéetal yàlla bañ ko bokkaale ak dara biñ demee nag ba nga xamee ne yàlla dogal na. salaamaaleykum ni ñu may ak dégloo tuuti waay waxtaan dafa mel ne am na njëriñ lool de. ci atum fukkeel meeg ñaar ci biir sax bi ñu yónnee yéen sam ba am fukki at ak ñaar te fekk boobu yéen sa mi ngi daan woote rawatina jamonoy mawsim mooy jamonoy aj boobu xam nga ne aj amoon na avant l'islam xëy na bi l'islam ñëwee am na lu mu ci sot waaye aj amoon na booba nag yéen sa sallam commencé di woote saa yu gisee mbooloo dem gaar leen boppam wan leen yonent bi yàlla laa yàlla ma yónni wax leen ni ko yàlla jox yàlla dogal am ñu jugee Madinatul Munawwara ñëw Makka aj boobu arab yëpp daan ñëw ñooñu biñ ñëwee yéen sa sallam taseeg ñoom fu ñuy wax Xaqaba ñuy fukki nit ak ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaar leen boppam wan leen ne yàlla ma yónni wan leen alquran wan leen ay seede ay firnde yi wane ne yàlla ko yónni ñoom ñëpp jaayante ak moom dugg ci lislaam ca sansa bañ delloo Madina ñoom it commencé di daawa ci lislaam di woote ci lislaam wax nañ ne avant at ma di delsi amul genn kër ci Madina lu lislaam dugg na fa ba at ma delsee waa Madina defaat délégation bu mag ñëwaat aj ci Màkka indi juróom-ñaar fukki nit nag xam nga fukki nit ak ñaar la woon bu njëkk bi ñu indi juróom-ñaar fukki nit ñooñu bi ñu ñëwee it yoon fa sam tasewaat ak ñoom gaaral leen boppam ñoom ñëpp ñu dugg ci lislaam jaayanteeg moom dañuy wax ne foofu nag bay'atun nisaa lañ jaayanteeg moom jaayanteem jigéen mooy ay charte la li yàlla wax ci suratu al mumtahana yaa ayyuhan nabiyyu idaa jaa'aka al mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazniina wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruufin fa baayi'hunna bi ñëwee yoon sa sallam lam leen wax mooy fekkee mën ngeen charte yi ma leen wax du ngeen bokkaale yàlla ak dara te du ngeen sàcc du ngeen njaalo du ngeen rey seeni doom ndax amoon doom ju jigéen rey ko booba jamono jooja moo xewoon ko am doom muy jigéen da nga koy rey izaa bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat loolu moo amoon kon wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna maanaam duñ indi sikk sàkk ci lépp loo xam ne aw duur la wala ya'sinaka fi ma'ruf duñ mooy sa ndigal ci loo xam ne lu xel nangu la duñ ci mooy sa ndigal loo leen digal tam doon ñu war def nañ ko def buñ nangoo li fa bàyyi xun na jaayante ak ñoom bi ñëwee saatu yooyu leen ñoom sa tagal ñu nangu ko ñoom ñëpp mu jaayante ak ñoom bi mu jaayante ak ñoom nag bañ dellu Makka Madina léegi daanaka doon na dëkkub lislaam kon mokk na rumbux te yonent bi demagu fa ci la yàlla nag jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi nag mën ngaa gàddaay jógee Makka jëm Madina xam ngeen ne hijra am na ñaari yoon ilal xabasa waaye yooyu yëpp yoon soxna amutoon ndigalul génn ndax ab xeex wala ab mbir ki ko jiite su dawee rek ñu gañe ñi ci des yonent bi daan na yebal ñi néew doole al mustadafuna ne leen man ngeen a dem Éthiopie làqatu fa waaye moom mëntoon a dem ndax bu demoon nag lislaam tas te foofu mooy base bi foofu rek dañ ko woon a sampe waaye gis nga ko muy toog di muñ di dékku coono yi di dékku fitne yi di dékku loraange yi ba am ndigal nag te booba am na base boo xam ne waajal nañ ko ndax Madina dëkk la boo xam ne booba am na commerce bu dox am na meññet ba noppi nag am na mbooloo ba nag am nañ civilisation te ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam moom rek dañuy xaar woo yonent bi ay yoon bëgg mu ñëw yàkkamti waaye amagul ndigal benn bis rek ci bëccëgu ndax kam ci leen ndigal wàcc jógee ci borom bi tabaaraka wa taala mu ñëw fekk ci Aboubacar ci këram Aboubacar sax nee bi mu gisee muy dox ci waxtu woowu noonu nee naa mbaa jàmm la waxtu yi de daawu ko dox bi mu ñëwee nag daal di wéet ak moom xamal ko ne am naa ndigalal gàddaay nag wax nañ ne ànd ak Aboubacar ak ñam àndal Alxuraan nettali na yoon wa bam naan inna allaha maana laa tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi bañ demee ba egg Madina nag
wax nañ ne sax yonent salaam bi ci ak tawaadu am ci ak ragal yàllaam ak suufeel boppam egg nañ lu yàgg ba toog waaye ñu bëri dañuy jàpp ne Aboubacar ñi ko xamagutoon dañuy jàpp ne Aboubacar mooy yonent bi toog nañ ci jotaay bi te taxul ñu xam ko ñu bëri xamuñu ko bi ñu eggee wax nañ ne naag ak gileem gi nga xam ne ci la yéewoon waa dëkk bi yëpp dañ ko doon njëkkante kenn ku nekk bëgg koo dalal bëgg mu doon sa gan mu ne daa'uha fa innaha ma'mura bàyyi leen gileem gi moom day am ndigal gileem gi mooy dem ba am ndigal ne fii la war a góor rek mu góor fa wax nañ ne foofu mu góoroon ñaari jirim ñoo ko moomoon kuy wax Sahl ak Suhayl ñoom ñoo ko moomoon seen bàyyi faatu bàyyi leen ko fa yoon sax bi mu laajee bon nag dañ fa daan bojjee tàndarma defoon ko dàgga ju yi bojjee bi mu laaj ñu ne ko xale yi ñoo ko moom yoon sax daal di koy jënd ci njëggu dag dog fa la defoon jàkka jooju jàkka Madina foofu la tàmbalee mu taqale ci ay néegam daal di fay dëkk kon léegi yonent bi nekk na ci benn bii environnement bu yaatu boo xam ne gëm nañ ko léegi nag te ñëpp ñu ngi wéetal yàlla kon léegi li ci des mooy organisation léegi organisé wu moo des foofu nag la yàlla soog a tàmbalee jox digal pour ñu wàcc dem xeex rasatu Badr bii ñuy wax am na Badr bu ko jiitu dañaa ne Badr ñett la al Badr suxra ak al Badr kubra ak al Badr maw'id def naa tey jii rek am na ñu ko doon jàng Badr suxra moom dañoo tëkkuwante rek yéen sa salam génn ngi maanaam gàllankoor am njëgg moo xam ne xooy si ñoo ko moomoon ñooñu rëcc ko mu dëppaat ñibbisi xeex jot am al badrul kubra nag moom mooy xeex bi njëkk am ci lislaam te metti woon lool yàlla wane ca boppam mooy bi ñuy waxtaanee tey nga xam ne fukki fan ak juróom-ñaar ci Ramadan la amoon ci atum ñaareel ci gàddaay gi ba noppi nekk ci Ramadan moo tax nga xam ne saxaaba yi ñu amoon pas-pas lañ woor ba noppi ak koor ni mu méttee ak foofu ñu nekk ñoom ci Xijaas ni mu tàngee foofu daa baaxoo tànk moo tax sax boo gisee naar yi seen sol yi simis alaaji yi ñu tàmm koo sol ñoom nga xam ne ñoom mooy seenug sol nit ñi dañoo jàpp ne loolu colug naar la ak nangam déedéet environnement bi moo ko laaj ndax tàngoor wax xeetu sol yi rek lañ mën a sol génn ci yu oyof yi ñun nag dañ koy oyof ci ñoom jàpp ne ci diine la bokk waaye loolu du diine kenn ku nekk environnement bi nga nekk da nga war a xool lu méngoog foofa ci climat bi nga di ko sol loolu diine kii wu ci kon bi nga xamee ne yàlla dogal na mu yëg ne Abu Sufyaan demoon na Saam defi commerce te waa Quraysh lañ amoon lépp ci alal daanaka mi ngi ci njëggum Abu Sufyaan moom jox nañ ko mu jënd ci bagage xam nga ñoom commerce rek lañ xamoon yéen sa bi mu yëgee loolu nag te ñoom bi ñuy gàddaay ñoom jullit ña ñu ci bëri dañoo génn bàyyi fa seen i magasin ñii bàyyi fa seen i suuf ñii bàyyi fa seen i tool ñii bàyyi fa seen i garab yéefar yi nangu loolu lépp ñu ne loolu nag loolu lañ ko war a dabaatal ndax suñ alal dong lañ dagale mu nekk nañ jox ko Abu Sufyaan moo tax bi yéegee ne Abu Sufyaan mi ngi ñëw yéen sa daal di joxe ndigal saxaaba yi ñu génn kon amuñu woon intention xeex waaye dañoo amoon intention jël seen alal nangu seen alal jox Abu Sufyaan jox saxaaba yi ndigal ñu génn biñ génnee nag di dogale njëgg ma bi ñuy dogale njëgg ma Abu Sufyaan yëg na ne ndax ñoom booba téléphone amul internet amul waaye nag information dañ koo fonkoon dégg nga moo tax nit toujours da nga war a xam li xew bi nga xam yoon sax mi ngi génn si dog ci njëgg mi Abu Sufyaan yëg na ko bi mu ko yëgee nag daal di yónnee ca waa Makka ne leen bu ngeen demee wax ndaw li ne ko boo demee na nga wax waa Makka ne leen Muhammad mi ngi génn di dog si njëgg mi te seen alal jépp ci la nekk te bis bu ko nangoo ñoom ñëpp dañ perte dañuy àl ko waaje it saytaane lool man ndaw lool ba mu demee moom gisu yonent bi gisu saaba yi waaye ba mu demee daa xotti mbumba wut ay dagg boppam ñàngal yëf yi ba jànk daal di tiitloo waa Makka yëpp wan leen li ko Abu Sufyaan wax leen lool ne leen nee na bu ngeen gaawut génn seen alal yëpp Muhammad ak saxaaba yi ak ñoom àndal nañ ko nangu waa Makka ñoom it daal di yëg loolu waaj ñoom ñëpp ñu waaj kenn ku nekk ku amoon ngànt sax da nga rus a wax am nga ak ngànt ndax dañuy wax ne kenn bu xeex bu mel noonu amee kenn du fi des ku dut ay tàppet ak i jigéen rek te kenn du bëgg ñoo ne yow a tàppet wala jigéen moo tax ñoom ñëpp a waaj ñi bëggutoon a dem sax dañoo forcé wu waaj biñ waajee génn
wax nañ ne lu jiitu xeex ba guddi gu ko jiitu yoon sallam gént na gént goo xam ne bi maanaam dafa wax saxaaba yi sax ne leen diw sàngam bu ñëwee fii lay daanu fii lay tëdd ci yéefari Màkka yi Umayya ibn Xalaf fii lay tëdd Abu Jahlin fii lay tëdd diw sàngam fii lay tëdd diw sàngam fii lay tëdd ak gént gi nga xam ne Xaatika bintu Abdul Mutalib bi géntoon na ko nettali ko waa Màkka te ñëpp xam ne du gàtt nga gu baax ci ñoom bi nga xamee ne yàlla dogal nag ñoom wàcc nañ ba préparé pour génn waaye génnaguñ dëkk bi Abu Sufyaan fekk moom ku ñaw la woon te bëri pexe fekk jaar na ci weneen yoon ca tefes ga teggi fi ñu ko doon tëru mu teggi yoon woowu daal di dem màkk bi mu eggee nag waxtaan ak ñoom ne leen seen alal ji moo taxoon ngeen di génn te alal ji yàlla dogal na mucc na kon nag nañ tegaan ngànnaay waaye Abu Jahlin moo wax ne kenn du tegaan ngànnaay kon comme que ñun déclaré nañ xeex ba arab yëpp dégg ko ba ñëpp yëg na ñun dañuy génn xeex ak Muhammad ak ñam àndal bañ defar suñuy ngànnaay ba pare dañu toogaat kon day mel ni ñun ay tàppet lañ kon li ñuy def mooy faaw ñu dem ca barab boobu nga xam ne mooy Badr fi ñu joxante woon rendez-vous suñ demee même ba xam buñ xeexut ak ñoom ñu am fa ñetti fan yoo xam ne dañuy loj ay giléem di lekk yàpp jigéen ñi di ñu wayal ak jaam ñi ñuy fecc di naan sàngara ba ñetti fan yi mat arab yëpp dégg ñu war ba xam suñu njàmbaare ak suñu ñeme xeex nga xam ne kenn dootuñu ñeme ñu soog a ñibbi waat tak waaye duñ ñibbee noonu duñ bàyyee xeex bi noonu fekk yéen sax sala moom bu xasaa génn ci lu mel noonu du gaaw a dëppaat kon waa Quraysh ñu ngay ñëw ak waajtaay wu mat nag nga xam ne liñ aajo woon ci ay fas liñ aajo woon ci ay giléem liñ aajo woon ci ab yóbbal liñ aajo woon ci ay ngànnaay liñ aajo woon ci ay mbubi koŋ liñ aajo woon ci ñu leen di soññ ci xeex bi liñ aajo woon ci ay fecckat lépp am nañ ko liñ aajo woon ci mbooloo am nañ ko nga xam ne matoon nañ junni nit yu ànd ak seeni ngànnaay yéen war ànd te jullit ñi wenn fas doog lañ am ñetti téeméeri nit lañ wenn fas kese lañ am wenn fas ak giléem xam nga fas moo mën a xeex fas mooy attaqué mooy daw ci biir mbooloo mooy xuus moo ñeme lool waaye giléem du xeex xam nga kon ki yoo fasam yéeg ci kaw day tiim ki taxaw da koy jekku kon normalement te ñoom am nañ ngànnaay normalement kon ñoom ñoo woon a gañe waaye gis nga li yàlla def moo tax yàlla wax ci alquran ne wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla mokkoon ngeen lool torox ngeen lool suufe lool waaye yàlla moo leen dimbali ji xasatu Badr wax nañ ne avant xeex bi commencé bi nga xamee ne ñoom ñëw nañ ba egsi waa Quraysh jege si nañ yéen sa sallam jege nañ nga xam ne ay tund ñaari tund rek moo dox seen diggante idantum bil udwati dunya wa hum bil udwati quswa wa rakbu asfala minkum yéen nañ ci xuru jege wi ñoom ñu ngi ci xuru sor yi gabar yi ñoo nekk ci seen diggante fas yeeg géléem yeeg yooyu ñoo nekk ci seen diggante ñi ngay séenante waaye yàlla da ko waa Quraysh ñoom amuñu ndox ñu yebal ñaari xale bi ñu yebalee ñaari xale ñu ñëw di duy si ndox ci côté bee julli ñu jàpp leen indi leen ci Yonent bi sallam ak saxaaba fi ñu nekkoon fi ñu campé biñ leen indee Yonent bi daal leen laaj ñu ngeen àndal ñu lànk bañ a wax waaye saxaaba yi moom am nañu garaaw ñi ci nekkoon ñoo xam ne li leen fitnaal leen bañ sonn ñu ngeen àndal ñu ne ñun waa Quraysh lañ àndal waa Quraysh ñaata lañ toll ñu ne xamuñu ko de Yonent bi sallam ne leen ñaata la ñuy sóor maanaam ñaata la ñuy togg bis bu set ñu ne bis bu set nañ togg génn giléem Yonent bi sallam daan ne kon de mën nañ junni nit dégg nga dana bis bu set nañ togg téeméeri maanaam fukki giléem bis bu set nañ togg fukki giléem Yonent bi kon mën nañ junni nit ndax giléem gu nekk genn giléem téeméeri nit lay dundal genn giléem gu nekk téeméeri nit lay dundal kon fukki giléem kon junni nit lañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la xamee seen tolluwaay te gisagu leen gis nga kon loolu xel mi ko yàlla joxoon ni mu ñëwee waaye loolu it dañ ci jàngee ndeke ki ngay xeexal ak ki nga war a seqal mbir mi nga xam ko xam li mu waajal ak capacité bi nga tax nga xam ne ngay défenser sa bopp wax nañ ne keroog googu Yonent bi sallam gis na fa genn góor
daal di koy laaj ab sàmm la daal di koy laaj ne ko waaw waa Quraysh yee ñoom seen waajtaay nu mu demee góor gi ne ko man xawma yaay kan ba lay wax seen xibaar yonent bi ne ko léegi wax ma soo noppee ma wax la may kan góor gi daal di koy wax li waa Quraysh waajee ak waajtaay yëpp bu noppee nag moo wax yonent bi ne ko léegi yow wax ma yow yaay kan yonent bi ne ko nahnu min ma ne ko nahnu min ma ñun ñu ngi jógee ci ndox loolu rek la kon xibaar na ko boppam lam ko diggoon def na ko tey taxut góor gi xam ci moom dara ba léegi loolu la ñuy wax tawriya ci balaaxa kon nahnu min ma bi nga xamee ne guddi googu nga xam ne suba lañ war a doon xeex bi guddi googu muy guddi fukk ak juróom-ñaar muy comme démb ci guddi nga xam ne tey ji la war a doon xeex bi dañ ko war a yendoo guddi fukk ak ñaar dañuy wax ne saxaaba yi ñi ci bëri biñ tëddee nelaw ci guddi gi dañoo gént sëy maanaam xam nga mu kàllaf mu géntee sëy man ñu day génn ci moom mu am janaba daa war a sangu day war a sangu nekk loolu la ci yàlla jublu mooy oyafal leen yàlla ne id yuxsiikumu nuaasa amanatan minhu maanaam ba leen ngëmmentu dikkalee ngeen nelaw loolu kóolute la gu jógee ci yàlla biñ tëddee dañoo gént say ñoom ñëpp am janaba waaye yàlla wàccee am ndox ci guddi gi boobu amuñu ndox ñoom waaye ki am janaba yàlla moom day xaw a diis waaye bu sangoo day oyof wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi yàlla wàccee ndox nag mu jógee ci asamaan gi ngeen ca man cee laabe guddi googu ñoom ci lañ sangu ci ndox moomu ba noppi duy liñ soxla ci ndox yépp denc ko wa yuzhiba ankum rijsa shaytaani yàlla dindi ci yéen sabes shaytaani wala yarbita ala qulubikum yàlla takkale seeni xol waaye way sabbita bil aqdam xam nga ne ñoom fi ñu doon xeexe xam nga ganus la boo xam ne boo tegee sa tànk nii dëgg ko day nuuxu ci suuf ganus bu bëri la waaye xam nga ganus boo ko woosee ak ndox day dëgër booy tegee sa tànk day taxaw du kii ci suuf loolu bokk na ci li ci yàlla juddoon mooy waajal leen waajtaay woo xam ne buñ demee bay xeex ba yor ngànnaay doo am benn jafe-jafe ci wàllu xeex way sabbita bil aqdam bi nga xamee ne yàlla dogal na nag ñu xëy suba ba ci waxtu yor mbooloo mi gën a jege sante kii bi njëkk mooy léewtoo ñett Seydina Ali ak Ubayda ak kanati ci jullit ñi Hamza ibn Abdul Muttalib ñoo léewtoo ñett ci yéefar yi Seydina Ali ku mu doon léewtool ci sansa la ko rey moom Seydina Hamza ki mu doon léewtool ci sansa la ko rey ci sansa biñ noppee fekk Ubayda moom daa xawoon a màggee moom sax blessé na daa mujj faatu sax ci kii bi dégg nga ñoom ñu dem jekkale kam doon léewtool Ubayda ñu jekkale ko kon léegi day mel ni màndarga tàmbali naa feeñ avant loolu nag yoon sallam dafa ñaan ba Seydina Aboubacar na ko dalal yàlla nangu na sax ñaan ndax ñoo xam ne dafa tàllal ay loxoom di ñaan ba poqataanam di feeñ di ñaan ba kaalam wat te yëgu ko nga xam Seydina Aboubacar moo koy jël tegalaat ko kaala gi bokk na ci lam doon wax keroog na yàlla kuréel bu néew bii tey ñoom dong noo yore jàmm ci kaw suuf di la wéetal daan ne ko in tahlik haadihi l-hisaaba falan tu'bad abadan maanaam kuréel bu ndaw bi bu ñu alkoo tey bu ñu leen gañee kenn dootu la jaamu ci kaw suuf dégg nga mujj Abubakar ne ko yàlla dégg na sa ñaan dalal bi nga xamee ne yoon fasal nag xeex yu mel noonu dañ ko daan def xaalis dañ ko daan defal mbaar moo xam ne dafa lay toog am ay gardien bi xeex bi tàmbalee ci noonu mu baara sax bi mu jeexee ci lañ tàmbalee rek tàmpale xeex bi ci da ngay seet ci xel rek ci juróom-ñaar fu maanaam ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñetti di jàmmarloo junniy nit xam nga loolu xel nangu ko te alxuraan sax dafa wax ne bu fekkee ne ki ngay xeexal dalaa ëpp ñetti yoon dalaa ëpp ñetti ci yoon bu la ëppee ñaari yoon sax sañ ngaa daw fa in takum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayni wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayni bi iznillah fekkee junni ngeen junniy jullit ñoo man ñaari junniy yéefar ndax seen pas-pas
téeméeri jullit ñoo man ñaar téeméeri yéefar ndax seen pas waaye bu ñu ko xasee ba ëpp nag sañ ngaa daw bi nga xamee ne yàlla def na xeex bi commencé nag ñetti téeméer fukk ak ñett yi li ci yéeme mooy xeex bi dafa wax dégg nga xeex bi li mu wax mooy ñoo jekki-jekki ñoom ñiy xeex ak yéefar yi jullit ñi ñoom jullit ñi ci bopp nañu gis ay soldats yu bokk ak ñoom di xeex te xamuñ leen di leen xeexal te xamuñ leen yéefar yi seen jëmi bopp ñoom nettal nañ ne gis nañ ci mbooloo mi ñoo xam ne buñ leen tiimee ñoom duñ gisati sax duñ gisati ndax rëy guñ rëy nga xam duñ gisati kenn ndek loolu mooy ahlu badr xam nga xaswatu badr dafa am ay nit ay saxaaba am ay malaaka moo tax yàlla wax na ci alquran ne iz taqulu lil mu'minina alan yakfikum an yumiddakum rabbukum bi salaasati alaafin min al malaikati yàlla tëbb na leen mooy li ñu tuddee renfort comme police bu ñu demoon fenn di am lu ñu fay liggéey wala sapeur pompier ngi dem gis ne lañ war a jàmmaar lool mbooloo mi doyut dañuy yónneewaat renfort dolli ko yàlla neen dafa yónnee renfort mooy ñetti junniy malaaka menn malaaka xëyul ci waxoo yàlla yónni ñetti junniy malaaka bi salaasati alaafin min al malaikati munzilin am na feneen foo xam ne dafa xam ne bi xamsati alaafin min al malaikati musawwamin juróomi junniy malaaka kon xeex bi ci diggante bu gàtt xeex ba doo yàggut ci diggante bu gàtt ci la xeex bi jeex jullit ñi rey juróom-ñaar fukk ci yéefar yi jàpp ci juróom-ñaar fukk ña ci des daw rey nañ ci juróom-ñaar fukki nit jàpp ci juróom-ñaar fukki nit jaam ña ci des ñëpp daw waaye liñ ci mën a jàngee la ci jëkk mooy ndekee nit waaleykum salaam ak dundam da ko war a organiser nekkul ne mbir mu nekk rek fi nga ko sànkee nga koy defee waaye da ngay xaar ba mu jot kon xeex ak yéefar yi ndeke jotutoon ca Màkka jamono ji ñu leen buntu xataay waaye biñ ñëwee Madina ba organiser wu ci la jot beneen bi ci des mën nañ cee jàngee ne ngëm yàlla gu dëggu dara mën a koo dékku ngëm yàlla ak ni mu toll dara mën a koo dékku ndax saxaaba yi ridwanullahi alayhim bu fekkoon ne du gëm yàlla ci ñoom ak ci situation yi ñu tolloon nekk ci ko waxtu wu tàng ba noppi ñi ngay jàmmaloo nga xam ne ñoo la ëpp fuuf nga am pas-pasu taxaw loolu ngëm yàlla gu mat moo ko def ci ngëm yàlla googu ci lañ gañee benn bi des mën nañ cee jàngee ndekee ak dëgg ku ci nekk loo ci lu mu néew doole day màgg faaw day fes jëm kanam ñëpp koy gis waaye ak neen ku ci nekk lu mu yëkkati ko faaw day suuf gis nga waxoo si niñ meloon ak fi niñ tolloon ci alal niñ tolloon ci siiw te niñ tolloon ci ak mbew ak caay-caay waaye gis nga ci bis booba ca nga xam ne ñoom dëkk tekkuñ dara beneen bi desit mën nañ cee jàngee ak ñaw njiit loo xam ne moo jiite ak ñawam ak li ñuy tuddee détermination ndax yoon sax sallam bu ko neexoon mën naa wax saxaaba yi nañ dëpp jawut kii waaye ginnaaw la leen taxoon a jóg mooy njëgg ma rëcc na mën naa wax nañ dëppaat waaye gis nga alquran ni wax walaw tawaa'adtum laxtalaftum fil mii'aad walakin li yaqdiya allahu amran kaana maf'uulan gis nga yàlla nee na même bu fekkoon ne yow yonent sallam yaa ko si da ngeen joxante rendez-vous ne bis sangam sangam nañ ko degee ci Badr xeex kon laxtalaftum fil mii'aad kon benn yéen du ngeen ñëw wala benn waa Quraysh du ñëw xeex du am waaye yàlla moo ko bëggee woon noonu ñee la leen taxoon di dëpp génn changé na xam nga mooy seen njëgg ma nañ bëggoon a waawale yàlla dogal na changé na parce que njëgg mi ñëw na waaye taxul teewut ñëw nañ ñii li leen taxoon a génn nit mooy jàpp njëgg ma te njëgg ma raw ne waaye teewut daje nañ ba xeex moo tax yàlla walaw tawaa'adtum laxtalaftum fil mii'aad walakin li yaqdiya allahu amran kaana maf'uulan li yahlika man halaka am bayyina wa yaxya man hayya am bayyina ngir lan ngir waa Quraysh bu ñu leen duma bañ màndi ñu teg ko ci layu la xam ne ñeen dañ leen a mën nga duma leen nekk noonu ne jullit yi duma giñ duma waa Quraysh ñu xam ne ñoom kat yàllaa leen dimbali loolu la yàlla bëggoon a feeñal waaye bu fekkoon ne xeex boobu amut kenn du ma sa xam kan moo man sa morom kenn ku nekk day tëkkuwante rek waaye bi xeex bi jeexee moom ku ne xam ne yaay kanay kan
loolu mooy li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina loolu it mën nañ ko cee jàngee beneen bi des it mën nañ cee jàngee ndeke yàlla bu bëggee dimbali aw nit wala aw xeet ñooña kenn mënu leen a gàccal ndax yàlla ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett ñu jàmmarloo ak junni nit yoo am ay ngànnaay yàlla sóob ca nammeelam ak kàttanam dugal ci ay malaaka ñu bokk ci xeex bi kon yàlla bu nammee dimbali aw nit wala aw xeet ndimbal loolu kenn mënu koo fanq loolu it mees na ko cee jànge kon Badr daal lu am solo la loo xam ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel waaye war nañ cee jàngee pas-pas bu dëgër ab jullit daa war a am pas-pas nga xam ne yow li nga gëm xam nga ne mooy dëgg même boo ciy dee ñoom saxaaba yëpp kenn wóoluwutoon ne dana delluwaat kër bi ñuy génn kenn ku nekk daa fas yéene joxe bakkanam ci yoonu yàlla bi xeex bi jeexee nag bañ jàppee ñañ ca jàpp wuute am na ci diggante jullit ñi ci seen biir naka lañ leen def ñii ne nañ leen rey ñii ne nañ leen jàpp ay jaam ñii ne nañ leen laaj ak njot mooy ñu fay te dem xalaat bi gënoon la bi gën a yoon sosam bi mu gën a lëngal mooy nañ leen laaj ak njot waaye bi alxuraan wàccee sax yàlla wàccee ay aaya yedd na yoon sosam ci loolu wa in yaatukum usara tufaaduhum wa huwa muharramun aleykum ixraajuhum kon waaye loolu lañ mujj def nañ leen jotoon nag ñii seen mbokk dañoo am alal dañuy ñëw ñu fay temps ñu bàyyi leen ñu dem ñii moom amuñ mbokk yu am alal waaye gis nañ ne ñaw nañ ñaw mën a jàngale ñu leen ku ci jàngal doomi jullit ba mu fer ijji ñu bàyyi la nga dem loolu li muy wax ne mooy yittewoogu l'islam mas di yittewoo xam-xam ndax jàngal nit ba mu fer ijji ba mën a lire rek ci jamono yooyu mi ngi doon wecce kon 3 millions ci misaal kon loolu day wane ne mas nañ di yittewoo xam-xam kon loolu lenn rek ci li nga xam ne xew na ci xaswatu Badr ñu mën ko caa jànge yal na yàlla gërëm saxaaba yooyu ko taxawee woon yàlla sax gërëm na leen ndax wax na ci alquran radiyallahu anhum wa radu anhu gërëm na leen ñoom it gërëm na leen bañ ca jógee nag yoon sa sallam wax na ne xeex boobu pas-pas yi saxaaba yi amoon ak taxawaay bi mu am tax na képp ku ko fekkee te bokkoon ca ña ko doon xeex loo defati ginnaaw bu xeex ba jàllee kenn du la ko bindal loo defati bu dee lu bon la kenn du la ko bindal yow taxe nga ba nag mbaa yàlla nañ ne loolu mooy mbaa yàlla am na saxaaba bu ñuy wax Xaatib ibn Abi Baltaha bi yoon sa sallam di waaj fatu Makka ba mu ko yëgee te moom mi ngi ci biir saxaaba yi de daa bind benn lettre jox ko ak jigéen mu def ko ci ay lettam mu fay ko xaalis ni ko yóbbu ko Makka wan leen ne yonent bi ngi waaj préparé pour dal ci seen kaw te moom saxaaba la bi ndaw si demee ba ci yoon yonent bi yàlla xamal ko loolu mu yónni Seydina Ali ak ñam àndal nee ñu dabi ndaw si biñ ko dawee laaj ko mu ne yor dara ñu visité ko xam nga ñoom duñ laal jigéen ñu la wax ko mu génne fi mu war a génne yëpp dégg nga waaye biñ ko fitnaalee mu génnee xam nga ñoom day arab day bëri kawar ndekk ci biir kawar gi ci la dencoon lettre mu génne ko ñu laaj ko mu ne Xaatib ibn Abi Baltaha moo ma ko yónni moo wax naa ko yóbbu Màkka mu fay ma ci xaalis ngir ma wan leen ñoom it nañ waajal seen bopp ndax bu dee yonent bi bett te lettre boobu bu eggoon rek fatu Màkka du am dégg nga waaye ñu jàpp ndaw sa indi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu laaj ñu ne Xaatib ibn Abi Baltaha moo ko jox yonent sallallahu alayhi wasallam laaj ko yow ba mu ñëw mu ne ko loo ci jublu mu ne ko man ñi ma dese ci ay mbokk yëpp ña nga màkk samay rakk samay mag samay doom samay yooyu yëpp ña nga màkk te ñoom ñëpp ay yéefar lañ te xam naa ne bis ni ma gisee ngeen koy waaje nii bis bu ngeen dalee ci seen kaw bu ñu jéemee xeex ak ñoom kenn du ki des te bu wax du ma am ko ma bokkal ci kaw suuf waaye naa fekk ma de ba ñu ma lislaam de waaye loolu doo nga tax ma leen koy yëgal ngir bëgg rek sama mbokk yi mucc sëy naa amoon na yoon sosal mi ciy bàyyi ko naa fekk la ñu roy ko yonent bi ne kii fekkoon Badr ñu ne ko kay bàyyi leen ko ginnaaw fekkoon na Badr li mu defatee ak baax ñu ne képp ku fekkee Badr loo defatee ak baax mbaa yàlla maanaam loo mën a def ginnaaw Badr yow mi ko fekke woon loo mën a defat dañ naa bu dee fekkee na Badr rek moo tax bu ñu wax sax ci ngëneel dañuy wax ne bu ñu waxee al-asharatul mubashsharuna bil janna ñi ci topp dañu naan ahlu Badr ñoo ci topp ña fekkoon Badr ñoo ci topp
ci ngëneel kon wàccuwaay la bu am solo boo xam ne xeex booba tey moo tax lislaam taxaw egsi fii su fekkoon na ñooñu ay tàppet lañ wala ñooñu seen gëm-gëm dëgërut wala seen pasos dëgërut wala yàlla natt woon leen bañ daw kon tey lislaam du egsi fii fa lay fayee kon yal na yàlla fayal ñu leen te taas ñu ci seen barke te jikko yooyu nga xam ne amoon nañ ko yàlla nañu ko yàlla wërsëgal ban mën a taxaw yëkkati lislaam man koo défendre man koo sàmm ba mën koo teg ci ay loxo ñooñu it mën koo sàmm mën koo teg ci ay loxo ba kër yàlla di namm maanaam àdduna jógee fi yàlla nañ nekk ci dëgg boobu wa zalika ala llahi bi aziz asalaamaaleykum wa rahmatullah